Azi es mo wote wante conférence de presse di ngir yegal askan wi yegal mbok yi yegal xarit yi yegal am di jamine yi ñu ko sosé ba légui ñu suñu mbotay jigen bi am nañ juroom fukki at ci rek juroom fukki at yoy nak ñu bëgg ko magal yegle ko ci biir li dess ci atum 2024 bi activité yi ci bëgg def yépp dinañ ko expliquer waye dañu bëgg ñëk wax né AGSD association jigen la bo xamné juroom fukki at yi mu am ak ñu ci sant suñu borom ndax jigen ñu am solo ñoko soson amon ci yaakar té dafa nañ né sé yaakar tassu ndax liñ ci jublu won moy liggé ci lepp lo xamné mu ngi tam ci ak ak yelleef jigen def nañ ko bañu ca tollé ñom suñu mak yoy suñu yaay yoy fexé nak ba tagat ñu ci ba tay ñu nekk fi bëgg continuer liggéey bobu AGS wax dëgg yalla lekkalo na nak ci bi liggéey bobu ak yeneen association yu bari ci Sénégal yo xamné ñom itam dañuy liggéey ci mbirum ak ñuy sant nak association yoy ndax dañu and ak ñu ñepp ci liggéey bi bo ñu fexé ba am ay jéggo yu am solo yu ñu dox ci mbirum ak yeneen jigéen umpele wu len ne lepp lo xamantene amna ci ay métier yo xamni jigen daw ci dem ni gendarmerie ni jigen yaangi ci xam ngeen itam ne mbirum ki ni ngi waxe ci mbirum code de la famille ni ngi ci liggey bu baakha baax ndax bari na ci ay disposition yo xamne war nañ ko xolaat saytu wat ko ndax dafa mengotul ak jamono ba pare mengolu itam ak convention yi nga xamné Sénégal moko signé té ñu war ko duggal ci suñu biir ay ñuy lekkalon ñu ñuy wax ay parajuriste yo xamné ñom ñoy wacc ci gox yi ak goxat yi di agalé liggéey bi fo xamné ñu membre yi day xéena mënu ñu fa ak donc AGS dafa di association bo xamné aussi dafa am ay ñi wax boutique de droit boutique de droit ñom ñoo nekk ci région am nañu 9 boutique de droit ci biir Dakar ak ci biir région yi région yoy 7 région yi lañ couvrir suñu mebet nak moy fexé ba 14 région du Sénégal yépp am ay boutique de droit ndax boutique yi ñu am solo la boutique yi ñoy woné deug deug gannaaw yi ñuy def itam ci biir Dakar boutique yi ñoy woné suñu liggéey ci boutique yi ñoy fexé ba ñu mëna wacc ci askan bi saytu seen problème jappalé len ci ba tax ñu mëna wax né tay ñu ngi assister askan wi ci lepp lo xamné ak yelefe ak violence ak mutitel bu ñu mutitel jigen ak taxawu jigen itam ba ñu mëna soxali lool ñepp ñu koy liggéey ci biir AGS ñu koy liggéey ci biir ci droit yi.